soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. mbokki jullit yi fi teew asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmmi àdduna ak alaxira di sàkku ngeen ñaanal ma ko di tàmbalee nuyoo beeg siyaare bi ci kilifa yu tedd yi ne ci biir barab bi di siyaare baax sunu kilifa yépp rawatina kilifa yoon wi jiite njaboot gi ak kilifa barab bi di sëriñ Mamor ak mbokkam yi ko fi teewal yépp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ndokkeel maa ngi leen di siyaare ci bisu mbégte bii nga xam ne sunu borom baaxe nañu ko ñu daje fi tey di dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ginnaaw bu ñu santee ñu woor weeru koor may ñu tawfiq ñu man koo def ci tal ginnaaw bu ñu ko fekkee loolu xéewal gu réy la goo xam ne jaam bu ne war na ci sant yàlla boromam du ne ñi ko bëgg ñëpp ko fekke du ñi ko fekk ñëpp ko man waaye ku ko fekkee te tal ko war nga sant yàlla sa borom moo tax ci biir xutba bi ñu doon jàng sëriñ bi digle na ci ñett wax ne ku ci sant yàlla da nga jot ci lépp loo bëgg ci lu baax digle na ci it ñaan yàlla yiwam digle na ci it ñu tuub dellu ci yàlla kon sant yàlla war nañu ñëpp mbokk yi ci mbooleem xéwal yi nga xam ne yàlla nga koy dott ci sunu kaw te amu ci kenn koo xam ne da ngaa defal yàlla lu jar nga yeyoo gu xéwal ci mbaaxam ak ngëneelam ak yërmaaneem rek la ko sotta ci sa kaw kon jaam bu ne war nay gendiku xéwal gi tàmbulee ci njëkk amal gi mu la amal bàyyi la fi àdduna it lépp looy xéwoo ci moom la bàyyi ko fu mën a jaar dafa jaar waaye xéwal gu am ak si jaam rek yàlla bàyyi ko moo tax ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin mboolem cant yàllaa ko moom ndax moom xéwal moo koy jaarale fu ko neex ba mag si ci yow kon ñu sant yàlla di ko gërëm di ko bàkk ci xéwalam yu bari yi waaye suturaam su yaatu si nga xam ne suturaal na ko jaam ñi sant yàlla nag mbokk yi la ci ëpp solo mooy li la yàlla jox ci xéewal nga def ko fi mu la ko defaloo lépp lu mu at ci sa kaw ci xéewal nga def ko fi mu la ko defaloo xéewaluk alal xéewaluk wér-gi-yaram xéewaluk xel mu rafet xéewaluk xam-xam lu ci nekk dañoo bëgg nga def ci li yàlla bëgg soo ko defee sant nga yàlla kon làmmiñ dana ko def xol dana ko def moo ci jiitu ay cër dana ko def yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel ci ni ko sëriñ bi diglee sëriñ bi sant nañu it ci bis bi nañ ci ñaan yàlla yiwam bi fatlubu fihi minallahi tabaraka wa taala xayra yàlla du jeexle dara te lim moom lépp jaam ñoo ko moom wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi lardi jami'an minhu la ñu waxoon mbooleem li nu ci kaw suuf doomu aadama yi moo tax yàlla tàggatal na ko doomu aadama yi ngir bëgguñ jariñoo ko kon nañ ñaan yàlla loolu ñu mën cee jot ci man ko jariñoo ndax xéewal la jëm si ci noonu lii tax jaam bi mën cee jot jariñoo ko nag ndimbal yàlla la kon yàlla defal ndimbal loolu bañ mën a jot ci xéewal yooyu te jariñoo ko jaamoo ko yàlla ndax jariñoo ko mooy jaamoo ko yàlla waaye sëriñ bi sant nañu mbokk yi ñu tuub dellu ci suñu borom ci mbooleem xeeti mooy yi kon jaam bu ci nekk ci nu war nay tuubal yàlla li mu xam ak li mu xamut li mu tay ak li mu tayut li mu yëg ak li mu yëgut suñ ko defee yàlla ci yërmandeem danañu jéggal mbooleem suñuy bàkkaar musul ñu ci pexem suñuy noonu te jaam nag bu ko yàlla yërëmee suturaal ko faral koy bàkkaaram jéggal ko ci pexe noonam soobu na ko yoonu mucc loolu mbokk yi maa ngi koy fàttali sama bopp di ko fàttali mbokk yépp ñuy sant yàlla bu baax nag di dellu bàyyiloo xel mbokk yi ne ab julit bokk na ci liñ koy dénk na wut na am kilifa te déglu kilifaam adduna lum lëj-lëj képp koo xam ne yaa ngi am kilifa te jee tënku yàlla mën na laa musal ca lëj-lëj yooyee bu dee kilifa gu mat kilifa di jaar fi mu war a jaar dafa jaar la njabootam ku ko déglu la ci jàmm ngay dox insha allahu taala te adduna lëj na lëj goo xam ne fenn fu nekk waaye nga fa taxaw di woote te ñu ëpp ci la ñuy woote yàlla taxul adduna ak yeneen yëfu moo leen tax di woote loolu nag ku ci amul kilifa xanaa ubbi sam nopp fu waay wootee nga wuyu ko da nga mos a wuyu ci woote boo xam ne lépp mu aw lor la loolu nag yàlla na ci yàlla musal kon ñu ngi sant yàlla bu baax bi ñu defalee kilifa yu mati kilifa ñuy ànd ak ñun ci diine di ñu wamat ci mbaax yàlla na yàlla sàmm te dëgëral leen te baril seeni kem ci adduna ndax adduna mën a jag mbokk yi maa ngi fàttali it ne yonentu alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne ku woor weeru koor ba mu jeex nga toftal ci juróom benn fan ci weeru shawwal mel nga ne ko woor at mépp juróom benn fan yoo xam ne kon balaa weer a jeex nu ko waay woore baax na waaye fexe balaa weer a jeex daal nga woor juróom benn fan su ko defee da nga am tuyaabay ku woor at ndax sunu borom nee na man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha
ku woor weeru Ramadan ba mu jeex am nga tuyaabay fukki weer juróom-benn fan yi boo ko wooree am nga tuyaabay juróom-benn fukki fan juróom-benn fukki fan mooy ñaari weer kon fukki weer ak ñaar ngay am tuyaabaam loolu lu neex a xam la nañ ko bàyyi xel waaye di fàtt la mbokk yi ne képp koo xam ne weer wi bi muy jeex am nga ci ngànt ba am bis boo wóorut wala sa njaboot dañ bàyyi xel ne ndigalul yàlla mi santaane woon ku am ngànt dog moo santaane bu koor gi jeexee ku sa ngànt jeex nga fay kon soñ njaboot gi ñu fay bis yi weesu woon fay nag waxtu wu ñu ko defee ci at bi baax na waaye li ci gën mooy teele ko kon teele ko ku ko mën a fay ci biir weer yi moo gën ku ko mën a fay ci biir weer yi moo gën loolu it na nga koy fàttali sama bopp di ko fàttali ñëpp di ñaan suñu borom ñu teewee ko déwén yu bari te rafetu teewin ci kanam suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñi nga ànd ak ñu ci diine ji di la ñaanal sutura di ñaanal tawfiq di ñaan yàlla def jàmm ci àdduna boole jullit ñi bennal leen li am ci àdduna ci fitna ak i tiis metti na loolu mbokk yi xew-xew yu bari mi nga am luy wane ne fa mel ne jullit ñi dañoo féewoo tasaaroo loolu liggéey bu seytaane la kenn ku ne ci noonu war na ci ñaan te ci wax jàmm waaye yokku ak jooy ak ku féewal amul njëriñ ñaan yàlla kenn ku ne lu wute yi bari yàlla na yàlla nangul ñëpp yàlla na yàlla yërëm ñëpp bu ëllëgee yàlla nañ ànd tabbi aljanna loolu yomb na yàlla maa ngi koy dagaan di sant di sàkku mbokk yëpp ñu maase di ko ñaan tey rafetal di wax nit ñi lu baax nit ñi yàlla dégaloon wa qulu linnaasi husnan bu nit ñi ñaawalit nañuy rafetal insha allahu taala yu rek lay jur maa ngi jéggul ñëpp di baalu àq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.